bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki taalibe yi, bokki jullit yi, seen mbokkum taalibe Lamp Fall Bichra Samb moo leen di nuyu te di leen ziyaare, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ni ci cosaanal jumaay Tuuba lañ koy jëmale. ñu fas ko yéene ngir jëmmi yàlla liggéeyale ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, royee ko way farlu yi nga xam ne seen taxawaay ci dajale xam-xam ak bind ko ak saytu ko tax na ba àddina tukki lu fi waaye aajo woo xam ci yiw te am njariñ di nga gis foo ci mën a xame dara. taarix naga baaxoo wuute, waaye lu na fi wax su dul mbindum Sëriñ Tuuba ci boppam it di lu na tuxale ci téere yi mu arrixuuna yi nga xam ni bind nañu ci yoon wi, wala nu taxale ko ci fu wóor foo xam ni lu yanu maanaa la. yàlla nañ ci sunu borom defal tawféex, defal ko ci bépp taalibe, defal na ci xéewali adduna ak muccuk alaaxira ci barke borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadimu rasul bi nga xamee ne bàyyikoo na ci tukkib géej gi ba dem gànnaar, ba jóge fa ñëw jolof, ba bàyyikoo fa ñëw njaareem atum lasasin di 1912, ba am fa yaari at di atum balsasin hijriya, muy lelub Seex Abdul Ahad Mbakke ñetteelub xalifa. ci la am bis ci at moomi Sëriñ Tuuba xëy woolu Seex Muhammadul Mustafa Mbakke ab taawam ak maam Ceerno Ibrahima rakkam ak maam Cheikh Anta Mbakke rakkam ak jeneen rakkam ju ñuy wax Sëriñ Balla Coro ak Sëriñ Mbakke Buso mi nga xam ni mbokkam, ni leen bi ma nekkee maa yomba sama borom may na ma fa ab tabax te sama dëkk bee di Tuuba, tabax boo xam ne dana gudd, dana rëy, dana yaa, dana rafet. tabax boobi dees na ko yéem ci àdduna mi, te bu saa taxawee dees na ko saxal ca digg aljana. sëriñ bi teg ca ni leen bi ma ko sama borom maye, xamal ma ku ci liggéey li la yàllay faye, malaaka yi ñoo njëkk sàkku ci man ma sase leen ko. jinne yi it sàkku si ñoom it sàkku si man ma sas leen ko ngir ñu liggéey ko ci xeeti mbila yu ma soob, wurus wala xaalis wala yu ni mel. Sëriñ Tuuba wax ne waaye Mustapha ma gàntu leen ngir bëgg yéen ñii di aw nit di samay taalibe, tabax boobi di seen tawféex di seen xéewal. dégg nga sax Sëriñ Musaa Ka di wax ni nee na su ko nit tabaxuloon ay malaayika ñëw di sibooru. ba nu demee nag ba atum hëm sësin 1925 ca njalbeenuk at ma, sëriñ bu mag bi dellu wooteeti fàttaleeti soley jumaa ji. ama hëm sësin mooy tolloog 1345 ci gàddaa gi di 1925. bisub gaawu 20 ciw safar di aw mboolem kilifa yoon wi. safar mooy diggu gàmmu, mboolem kilifa yoon wi daja Tuuba ci atum hëm sësin mooy 1345 ci teewaayu borom daaru mi mag ci rakki sëriñ bi ngir waxtaanee jumaay Tuuba ji. ci lañu digal sëriñ Masamba ak sëriñ Faadilu Mbakke ñu toppatoo ji doj wi ci barab bu dëgër muy carrière bi nga xam carrière bi ca dogo. sëriñ bi xamal leen ni
li ma doon wut lépp am naa ko, benn liggéey laa dese banaa ko fi. su ngeen ci taxawee ba mu mel ni mu war a mel, dinaa leen jeel ci seen kanam loo xam ne seenu ndeyjoor dootu ko mën a jeel. loolu liñ ci jublu mooy dinaa leen faye loo xam ne mën ngeen cee dund adduna ak alaaxira. lim bi ci sëriñ bi sase woo nit mooy 27. ñu teg ca diir bu gàtt sunu borom wàcc ko ci farata ak sunna moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci 20 fan ci Tamxarit atum wam sasin tolloog 1927 le 19 juillet. Cheikh Mouhamadul Moustapha mi taawam wuutu ko li mu njëkk a tàmbalee liggéeyub jumaa ji mooy indi yoonu saxaar wi Tuubaa ba matériel bi nga xam ne ñoo jëm ci jumaa ji ñu mënees ko ci sëf ci saxaar gi agsi na Tuubaa bisub gaawu benn fanub diggu Tabaski atum Tamsasin 1930. bisub altine di bisub kori ci atum Nasasin 1931 la Cheikh Mouhamadul Moustapha woote fàtte leen digalal jumaa ji ak xam le ni gannaaw raay bi mat na, tàmbali jumaa ji rekk a ci des. bisub àjjuma 2 ci kori atum Nasasin ba tey 1350 ci gàddaay gi la sëriñ Mbàkke Buso xib laal jumaa ji ngir moom loola bokk na ci la ko ci sëriñ bi féetale woon, ak su liggéey bi matee fi kanamam mu jiite ko. bisub keroog lañu natt borne yi jumaa ji. altine 20 ci kori lañu dagg garabu bépp ganawoon fa barab ba. ajjuma 20 ci kori ba tey ca lañu tàmbali gasub fondation ba. bisub ajjuma di 2 ci Zul Xexda mooy diggiwu Tabaski tolloog le 4 mars 1932 lañu tàmbali tabax bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak rakkam sëriñ Fadilu ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak baay taxam bu ñuy wax sëriñ Masamba Mbàkke ak mbooloom kilifa yi julli fa 4 ràkka ñaan fa ba àggal, ñu tooyalal ko ciment bi jox ko turel bi mu ñaan moo ci njëkk a tabax moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, daal di jox turel ba Cheikh Mouhamadul Fadal, mu jox sëriñ Masamba, mu jox sëriñ Basiiru Mbàkke. hakaza liggéeykat yi door a fab tàmbali nag bisub keroog ñu tàmbali tabax bi ci la daal di taxaw temm nag fab ba kanam teg ca liggéey bi, daal di ànd ak mbooleem seexi yoon wi toj penkub Tuubaa bi di tund Taif wi ak li ko wër di fa bay lu mu fa mës a am ak mbooleem li ko murit yi mës a jébbal ci tooli àllarba yi ak addiye yi ci jumaa ji la ko def. te booba li ëpp ci alali murit yi mbay la. liggéeyu jumaa ji di doxin wu gaaw ba ati 1939 sunu boroom daal di nattu waa àdduna cim tiit ak njàqare jooro xam ne dafa daj fépp, muy 2e guerre mondiale 39-45. loolu nag daal di feeñ ci lépp, dara amatul fenn ba mu mat juróom-yaari at. Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di fiy bàyyi ko ci juróom fukki atam ak juróom-ñett. yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana te taas nu ci barkeem. booba 58 ans rek la am. Cheikh Mouhamadul Fadal mii rakkam gisës ci moom daal di koy wuutu ci lépp. moom it daal di fab jumaa ji def ko muy yiteem ji njëkk. sunu boroom it dal koy tawféexal ci atum xilaafaam rek la mbooleem aywa daal di fay. noonu ko Cheikh Mouhamadul Sëñ Moussa Ka di waxe naan ko guerre bi jeex, marchandise dootu seer. bi mu toogee xalifa rek la yàlla dogal guerre ba daal di jeex, mbooleem bekkoor bi soppi ko ay xéewal. nawet yi daal di toftaloo
ci barkeel mu daal di ànd ak mbooloo mi matal jumaa ji ci diir bu doy ni bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha wuutu Serigne Touba mooy 18 ans. mu julli jumaa ji 1963 le 7 juin ajjuma ànd ko mbooleem ay rakkam ak seexi yoon wi ak kilifa yi diine yi kilifa yi adduna yi booba ak waa lislaam bépp kilifa yi bawoo fu ne ci àdduna muy bis boo xam ne yoonu murit dootu ko fàtte mukk. ba mu jullee jumaa ji keroog ba mu fi bàyyi ko moo mës di jiite jumaa ji ak mboolem pas-pasi diine yi. bi mu fi bàyyi ko it rakkam ji ko wuute di Cheikh Abdoul Ahad mi ma la waxoon ni moom la ab lelem dajeek ndigaleel jumaa ji moom it mu taxaw temm ci li ñu ko fi lañ ñi nga xam ne ñoo ko fi jiite woon def rek ci jumaa ji mu jëf ci moo ko xarnu bi mu maaseel lu na toll daldi ciy def ay soppat yu bari ngir muy mën di ànd ak jamono daldi miire xoromub jumaa ji dajji lu doon karo yi ca biir soppi ko marbar mi nga xam ni booba moo ànd ak tolluwaayu jamono. barabub sëriñ bu mag bi it mu def ko li ko wër ak li ko tiim lépp wurus ak ngalam wu diis ci limub xaalis bu mat ñetti milliards ak juróom-ñetti fukki million. le 18 mars 1987 la daal di woote yokkub jumaa ji yokk bi tàmbalee ci sowub jumaa ji ak ci ndeyjoor ak càmmoñ ba nga xam ni lim bu day ni bi jullee ci biir mën naa jullee ci limu ci dolli loola ci milliard ak juróomi téeméeri million la. ba loola matee ci lu matul am at la daldi taxaw ci yeesalaat mbooleem jumaa ji ak rajo yi ak taar bi loolu di 1988 le 8 décembre. waaye sunu boroom daldi akseekub dogalam ci moom ci biir mébétam yooyu waaye fekk mu jot cee dajale lim bu bari te lim bi milliard a ko war a def te moom lu mu mas di santaane dafay wax ni lu ma am dinaa ko ci def lu ma waaye jox ma defal la ko ci. diirub li mu fi nekk moom Cheikh Abdoul Ahad moom it rakkam Cheikh Abdoul Khadir la jébbaloon jumaa ji jullig ajjuma yi ak mboolem lu aju ci diine ji mu taxaw ci taxawaay bu rafet ba fi sëriñ Abdoul Ahad bàyyi ko it ak Cheikh Abdoul Khadir wuutu ko fi lu matalum at le 19 juin 1989 lu matalum at rek ci la làqu bàyyi fi ak Cheikh Saalihu seen rakk fab liggéey bi ci seen loxo boobaak tey nag kenn xamatul limub alal ji dem ci jumaa ji xanaa at mu jot ñuy gis jumaa ji di dolli ko taar ak takkaay ak wàccaay ñuy gis ay soppat ak i dolli ko yoo xam ne kenn xamul lu mu jar ku dul moom mi ko ci def ak sëriñ bi mu koy defal. jumaa ji day li ci sëriñ Abdoul Ahad yéene woon te wax ko yàlla def na ko muy ku dem fa rasulullahi tëdd boo dellusee fii xam ne kii mooy xaadimu rasulullahi te balaa yàlla jeexal àddunaam ji jumaa ji dana mësa mel noo xam ne ku ko wanaa toon ña teewe jataay bal sa sin ya danañu mën a waat ni waxi sëriñ bi akuk bëggam dafa mel ni lëndamuk fajar lu mu gën a yàgg di gën a leer. yàlla na yàlla fay ka ko santaane woon ak ka ko tàmbali woon ak ñamu àndaloon te fay ka ko mottili ba jullee ko fay ñamu àndaloon. yàlla na yàlla fay ku ci mësa julli fay ka ko daa jiite
te fay kii nga xam ni li nu ci war ak li ko ci war lépp boole na di ko def te kenn xamu ko te yàggal ko ci sunu kanam nu ànd kook moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu